commencer. On frappe que le Sénégal. Le Sénégal est champion d'Afrique. Avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne, deuxième session, gardez-vous, demi tour droit, classe 2015. maître d'accord nga ni Yewwi moo ko ne fépp. yow lay laaj. man kay maa la njëkk a laaj. ko jéemal ne ma ñemewu ko wax. léegi man ñemewu ma ko yow waxal. yaa ragal. kon ba tey man ragal laa wax ma léegi yow kan moo ko ñëw. ne maa lànk. yaa xam. Yewwi dem na Saint-Louis. bu jël lépp. Yewwi dem Louga. bu jël lépp. Yewwi dem Touba. bu jël lépp. Yewwi dem Bambey. bu jël lépp. Yewwi dem Mbour. bu jël lépp. Yewwi dem Tivaouane. bu jël lépp. Sédhiou. bu jël lépp. Pikine. bu jël lépp. Dakar. bu jël lépp. Guédiawaye. bu jël lépp. Rufisque. bu jël lépp. Thiès. bu jël lépp. Bignona. bu jël lépp. Ziguinchor. bu jël lépp. ak diaspora bi. fu des. Yewwi kay fàtte na fépp. Macky dégg naa bàcc yi commencé na. yéen a ko wax de. man kay waxuma ko journaliste yi ñoo ko wax. yëf yi soreetul de. xaaral rajo bi xam doo dégg. dégg bàcc yi. waaye Yewwi ñoo ngi si bile de. dañuy dox ci maayanu nit ñi pour nax leen. instant bi de journaliste yëpp nee nañu Yewwi moo jiitu. ndax daa fekk da mën a yàqal. Barthélémy Dias sax wax na ko. li wax du dëgg. kon kafoo ci li ngay wax. maître waxal waa benn dëgg ji moo ko ñuy joxe ay résultats yu baaxul. dëgg rek a neex yàlla nag nañ bàyyi parparloo bi. yow Mimi foo gagné ba am majorité. Nous avons largement gagné le département de Fatick. fan encore. Nous avons gagné le département de Kaolack. soxla si kilifa du fen. fan encore. Nous avons gagné le département de Louga. Fenkat la day fen day kii. fan encore. Nous avons également gagné le département de Mbour. c'est pas vrai ko wax la waxoo dëgg. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.